koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la nga ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ok na ngeen di coono am ngeen jàmm. xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. attachez vos ndomba immédiatement ou vos ceintures ci faire peler yëfi ñëpp la fi ku ne nga ci. ok sama carte mooy Sonko Sonko mooy sama carte. ok sama carte mooy Sonko Sonko mooy sama carte. dama di xibaar daa gën a fëcc cuukele xibaar yi moo tax ma ne naa ci ñëw. kon gars yi mi ngi noonu sama carte mooy Baye Sonko Baye Sonko sa carte ci faire pele am ngeen jàmm. li gën a fës a fëcc cuukele xibaar yi Ousmane Sonko bind na bataaxal jébbal képp koo xam ni maanaam yaa ngi yeewoo fii sunum réew Sénégal maanaam bataaxal boobu ñeel na la. waa APR mbaa liir nañ ko da lay laaj rek. waa APR mbaa liir ngeen bataaxal bi Baye Sonko génnee maanaam Sonko mooy sa carte mooy Baye Sonko Ousmane Sonko ma ngi koy wax ni moment bii ñu toll chers compatriotes Sénégal sénégalais chers militantes et militantrices maanaam Baye Sonko nee na jot nañu yaatal maanaam ubbi lëf li yaatal ba mu yaa maanaam Sénégal moment bii ñu toll fii ak 2027. wala si fii astafurlaa fii ak 2026 Baye Sonko nee na ñu ubbi lëf li yaatal ba mu yaa maanaam carte de membre Pastef moom moment bi ñu toll waaye nag yow Baye Sonko à tout moment man ngaa jooy nag parce que yow di nga jooy dee Baye Sonko di nga jooy dee parce que nag mënuñoo doon 18 millions habitants kii moo tuuti bët 18 millions habitants di yeewoo ci réew mi 18 millions habitants di fi yeewoo. yow nga sàkk li nga sàkk naan voilà bëgg naa 1 million adhéré maanaam yoo xam ne li ràññeet la ci parti bi yow doo xaaf 10 millions yi rek affaire caw li jeex yow xaafal 10 millions yi rek nga def coono lànk leen laa wax Ousmane Sonko li mu leen wax bu leen ko def lànk leen moom temps yi daa changé na jooy rek dama gis Ousmane Sonko di nga jooy de damaa xam ne réew mi ñaata doomi aadama ñoo fi yeewoo 18 millions d'habitants man d'accord naa ne Pastef mën naa yaa na sax daa war a gën a yaa waaw daa war a gën a yaa maanaam ñi nekk ci mairie yi locaux yi ak local yi ku kurise yaa xam ruq yeeg ruq-ruqaan yeeg bago jeer yi day leer Baye Sonko nee na moment bi jot na ngeen dajale maanaam xëccaat askan wi seen bopp maanaam ba ñu jaay ay carte de membre nu mu gën a gaawee te gën a bari 1 million la jël xaw ma 2 millions nag waaye xeeb naa loolu lànk leen jaay leen 10 millions carte de membre day leer rek ba pare waa diaspora bi yóbbante nañ ma ci yow Baye Sonko nee na ñoom ña nekk diaspora nan la ñuy def bu jot seen i carte ci faire pele man nag nee naa leen bu ngeen toogee semaine joxuñu leen carte wut leen ay njëlli Baye Sonko day leer rek carte moom carte la rek ci faire pele am ngeen jàmm kon na lëf li yaa yéen ñi nekk ci mairie yi ak maire yi incha allah rabi lëf li na gën a yaa de daa war a gën a yaa Baye Sonko ngi jooy na jooy rek Baye Sonko ngi jooy ma ngay jooy rek mani dégg naa nag ci rajo Kankang ñu ne moom Baye Sonko jiitu na Baye Bassirou foo fekkee Ziguinchor Baye Sonko min na jooy de moom lu mu fay def lu mu fay wut waaye bu ko deful kenn du ko teeru dangaa bëgg ñu rus la ci xanaa ñoo lànk di nga jooy rek kon mi ngi noonu chers compatriotes sénégalais Baye Sonko 1 million de la bëgg nee na cay adhéré waaye wax dëgg yàlla lànk leen def leen 10 millions wala 20 millions ci faire pele day leer rek Camerounais sax ñu ngi bëgg a jënd say carte ngay tendeefal noonu am ngeen jàmm ñu talax laxi dajji daal di layi daal di rakkami e xëbër yi nga ni déet ñuy curuxi yow am ngeen jàmm mi mee ngi jooy ma ngay jooy rek mimi ma ngay jooy rek ginnaaw bi Baye Sonko sàkkee li mu sàkk man xëri sëtub Kocc bi ma xeeb ko lool moment boobu Mimi Touré daa mel ni furtuux gi daa naaw ma ngay wër di dajale ak di fen askan wi maanaam Mimi Touré moment bi ñu toll mi ngi wan Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko
man li ma am ci mbooloo te alors que mbooloo mi du ay réalité du dëgg-dëgg mbooloo ay poupée ak ay robot rek lay dajale li ma gën a soof nag maanaam bërki démb xaw ma démb Mimi Touré dafa dajale ay militantes yoo xam ne dafa am ñoo xam ne ñoom ils sont apolitiques maanaam ñoom bëgguñu sax feeñ ci image politique mu dajale leen maanaam buy dajale nit ñi mi ngi mel ni gone koo bëgg a nax rek danga naan ko kër bàyyi góor a dégg am na saraxu laax Mimi Touré noonu lay wootee askan wa ko wuyu si ni ko ñun nag bëgguñu photo bëgguñu image ci fair play Mimi Touré ni leen waaw ñu dem ba ca biir xew wa muy wan bay Basiru naan ko damaa bari mbooloo te geenu bëy la daa di photo mbooloo ma nag merca daan ni ko ñun wax dëgg yàlla nous sommes apolitique bokkuñu coalition Diomaye président tey bokkuñu ko suba ànduñoo kenn te bu ñu amee ku ñuy àndal Seydina Ousmane Sonko lay doon point ña ngay naqarlu photo ba nga xam ne Mimi Touré photo na leen ko ba pare publier ko ci internet bi day leer kon Mimi Touré moment bii maanaam borom mouvement yi lay wër ak borom ASC yi moom suñ koñ boo fa duggee di wuray militant moom di nga jooy moom parce que da ngay jooy de boo fay dugg di jooy di nga jooy am ngeen jàmm matalax-laxi dajji lay attention fo ndomba de ñu ni Bougane Gueye Dany maanaam telem ba moment bi ñu toll comme gàmm gu tas askan waa ngay fàq ci wa zairan ak wa batiman ñu gin cee ràññet le moment bi ñu toll ki nga xam ne moo di Nena Aïssa mooy booy bu tooy boobu rek xam ngeen mooy booy bu mool boobu rek xam ngeen Nena Aïssa borom mooy booy bu mool bi rek tam tooyoon rek mooy booy bu muyee bi voilà bàyyi na ci wa zairan ak wa batiman nee na seen TV gii ma gis kat wax dëgg yàlla duxut day raam te moi je suis un professionnel journaliste sama éthique ak sama bàyyi déontologie kenn du ko yàq ci fair play lii moo tax ma jugeendi fi nga xam ni moo di seen TV ci fair play Nena Aïssa nag takk na ay bagaasam daal di bës moom bariwul woon ay bagaas seen TV sax ab ëmb rek la jël yu naa rek coono bàyyi na yaay Nena Aïssa bàyyi na ci fair play day leer rek Nena Aïssa bàyyi na nit ñaa ngi may bëgg a rey xëri Nena Aïssa mi bàyyee seen TV fu mu jëm ma ne ko xëy na mu ñëw xëri pour l'officiel mën naa koo fay damay laaj rek lëfa ngi ci Bougane ngay jooy ma ngay jooy rek Bougane ngi jooy rek Bougane sa télé bii fa muy mujj de am nañu fa des tey leer ñu talax-laxi dajji ñu ni wàllum cocaïne wàllum fóon muqi tàngal sa yuur ñu ni Arona Benga ñu gën koo xam ci acteur ci série yi nga xam ne ñooy daw fii Sénégal Arona moom man boo gisee ci film yi muy dox di merasi ko ak di wago so Arona loo wax moom baax danga jekk ma ni bu fóonut mi ngi xëj wax dëgg yàlla moom Arona moomu tey teg nañ ko loxo ci wàllum cocaïne waaw jàpp nañ leen ak cocaïne moo ki xaritam ay takki cocaïne yooyu yoo xam ne kenn xamul fu nu mu toll rek ak birike astafurlah ak birike Arona di nga jooy de parce que di nga jooy Arona di nga jooy Arona Benga di nga jooy ci fair play day leer ma ñoqali talax-laxi dajji lay Mame Niang rapport am na musul am da ngay jooy de Mame Niang ma ni rapport am na rapport boobu am na di nga jooy de Mame Niang di nga jooy de ndax démb damaa gis ñu dalal la foofee ca Sen TV nee na bàyyi na dégg nga Mame Niang biñ ko dalalee foofee ca diwaanu Sen TV mu yëkkati fa ay kàddu journaliste ba question bii la ko posé. ci doon dégg également 200 millions yi nga xam ne war na la ko ndàmp waaw loolu moom dañ la cee déggatul à travers yow sax say avocat puisque nekkoo Sénégal loolu moom da nga ko koy far baal wala da nga koy continuer di laaj à travers say avocat wala parce que condamnation la plus ndàmp. amul kenn kuy seq ak moom dara di ko baal ku ko baal lor nga askanu Sénégal. dóor rek fukk doo ko laal barke yow mal xiyam fukk doo ko laal te Mame Niang yaa ngi jooy yaa ngi nii may seen ngay jooy Mame Niang yaa ngi nii ma lay seen ngay pleurer di jooy barke yow mal xiyam bala ngaa tàqalikoo ak Baye Sonko moom lu mu dee nan la yóbbul ay ñaari fan wala ñetti fan parce que ñun ñoo mënta comprendre ak concevoir maanaam benn at bi Mame Niang wax nga ci fukki wax ak juróom rapport amul
rapport am na tey nga ñëw ñu laaj la naan la da nga koy baal yow ñun dañ laa ñaan nga baal ñu yow ku la nga baal ñu yow dama leen laaj rek kan moo la wax nga baal ñu fukk doo ko laal te bala ngaa tàqaliko Baye Sonko barke yow mal xiyam doon tak noonu bala ngaa tàqaloo Baye Sonko di nga jooy yow di nga jooy ñu talax laxi dajji lay ñu ni Farba Ngom mii Baye Farba Ngom nag leelam baa ngi mën ni taati liir kaso ba xonkal na bopp bi de ah ma ne Baye Farba mii leelam baa ngi mel ni mëtëg liir duñ ko bàyyi mu ñibbee ah Farba Ngom libéré Farba ci fer pelle day leer libéré Farba yow di ngeen jooy de libéré leen Farba ci fer pelle di ngeen jooy de duma ko waxaat nag libéré Farba bu ngeen libéré Farba ba pare ngeen talax laxi dajji fii lay yamale xibaar yi ku corriger yaa xam ngeen libéré Baye Tahirou Sarr mii di ngeen jooy de chers compatriotes tëjkat Baye procureur Baye juge Baye magistrat Baye garde pénitentiaire barke yow mal xiyam di ngeen jooy de libéré Baye Farba ci fer pele nag parce que réew mi fi nga nii kenn xamul ay logique am daa jaxasoo day leer rek ndax ñun li ñu woote woon mooy jubal jubbanti képp ku sàcc alalu réew mi ñu jël la teg la ci yoonu siraatal xudaa ka waroon a def loolu jël na ay noonam teg leen ci wetam kon Baye Farba lu muy def ci kaso bi moment bii libéré Baye Farba ci fer pele et bu leen fàtte nag libéré waale leen Tahirou Sarr ci fer pele du ma ko waxaat nag di ngeen jooy de chers compatriotes fermeurs yéen tëjkat yi di ngeen jooy de libéré Farba libéré Baye Tahirou Sarr lii daa gën a fa ci cuukeli xibaar yi fii laa koy yamale day leer di ngeen jooy de maytu leen ma di ngeen jooy de waaye lëfa nga ci mim réew jubal jubbanti la ñu woote woon jubal jubbanti luppe ah libéré Farba Ngom libéré Baye Tahirou Sarr et libéré Khary Polo ci fer pele di ngeen jooy de baax na la science élevée sama carte mooy Sonko mooy sama carte lii daa gën a fëcc ci cuukeli xibaar yi moo tax ma ne naa ci yey yàbbi waa diaspora nag ña ngay laaj bu njaayum carte yu demee ba yemb nan la ñuy def ba jot seeni carte loolu xam naa ñu yor cellule de la communication de Pastef fàtte naa ne ci laa bokk di waaye damaa amagul information yi waaye di ngeen ko xam incha allah bientôt bis bu ñu commencé njaayum carte mais ci fer pele dinaa def tout daal ba ngeen xam ni ngeen def ba jot seeni carte voilà kon nag mi ngi noonu carte yaa ngi noonu yéen a ngi noonu lànk leen nag Baye Sonko ay 1 million lay laal ak ay 2 millions lànk leen jënd leen 18 millions habitants nañ jënd carte waa APR sax jënd leen carte njëndum carte mi jaamu yàlla la parce que yow mal xiyam njëndum carte mi jaamu yàlla la waa APR jënd leen carte ci fer pele ku corriger yaa xam ngeen sama dëbbale kur ci fer pele am ngeen jàmm di ngeen jooy de jënd leen carte yi man di ngeen jooy de beneen bi ci topp nag Baye nit ak dof rapportu askan wi xale yi bëgg nañ ko mag ñi sopp nañ ko moom nit dof de le 20 décembre ci fer pelle maanaam daanoo war a yëngalaat hip hop Galsen bi quoi dinaa fa pressé nag mais xam naa du yàgg quoi doo fay jaar jàll rek voilà nit ak dof nag incha allahu rabbi rapportu askan wi nee na mi ngi leen di woo ci fer pelle ca hip hop Galsen ba ndax daa war a yëngu kon prévente yi 3000 la mittiwul boo xullee nag ba jour ba jëndoo carte junni laa la koy jaayee voilà yéen ñi nga xamante ne ay noobul ngeen xam nga VIP yi ñaari junni la kon Baye nit ak dof mi ngi noonu rapportu askan wi saf na gone ñi saf na mag ñi ana ñi ko bëgg man nit dof saf na gone ñi saf na mag ñi ana ñi ko bëgg man dinaa fa dóor ay quelque kii nag dinaa fa dóor ay quelque sëqate mëqate bënnate comme ñu yëpp ba max ñu jël Baye nit dof di nga jooy de nit dof di nga jooy de di nga jooy de baax na daal di nga jooy de baax na wuy ma le 20 décembre la incha allahu rabbi quartier nag boo bëggee dégg-dëgg prévente bi 3000 la jour ji 5000 francs VIP 10 000 francs moom VIP lay laal ci fer pele la science élevée léegi na fa ci cuukeli xibaar yi lu ko waay dégg sa bopp